il faut que ñu jéem ko. jërëjëf Mbacke ñëw jéem a ñëw sant la. man de li may sant ku tedd ki. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokku jullit yi mbokku taalibé yi mbokki réewum Sénégal rawatina mbokki diiwaanu Dakar ci digal ak kilifteefu ak teewaayu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni généralu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul ji ngi am mbégte di leen yëgal bis bu sang bu tedd bi baaxoo amal di Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni muy 11 novembre ngir di ci fàttaliku delli sib Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul 11 novembre 1902 ginnaaw ba mu demee ca tukkeem bu tedd bu sell ba yàlla nangu ca nangu win wa gën a kawe te mu lëggeel ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lëggéey bu réy bi le ba mu dellu seetani ijhal rujoohi ila xawmi saadatana wal takfina yawma jamhil xalqi niiraana bokk yi bis boobu généralu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul at mu ne mu di ko màggal fépp ci réew mi ren nag mu woote ko ci diwaanu Dakaaru di samedi 11 novembre ci atum 2023 téeméeri at ak ñaar fukk ak benn ba sëriñ bi jógee ci tukki bi ak léegi te mu waral xéewal yu baawaan yi ci réew mi ak ci àddina bi yépp ci Ahmadou Kara Mbacké Noreyni nag woote maajal ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul ndax Bamba jar na dangi maajal ku tedd ki ci teewaayu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ak mboolem diwaanu Bamba fépp ak mboolem soppey Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ak mboolem njabootu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul ga koy teewee itinéraire bi ñi lay demee accès Kassor Asalem Masalikul Jinaan programme discours Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni bu nu ci yeggee insha Allah rabbi 15h jàpp 16h ci la ñuy xaar mbokku taalibi yépp ñu war a ñëw accès Kassor Asalem Masalikul Jinaan ànd ak Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni maajal ku tedd ki sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul borom alxadimiya day defar réew mbokk yi bis bango sag bu tedd bi woote na la fu ne Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul ngir ki muy wooteel maye dafa rëy victoire yi bari waaye Ahmadou mu mujj mi bàkkul na ko fu ne Cheikh Bamba dem na fépp daj na fépp woote na fépp faj na aju yépp 11 novembre 2023 ak Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni maajal ku tedd ki ñi ngi woon ñëpp di séntu ñëpp di sant ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Soldaaru Bamba man lu ne